sama rakk ji Mame Cheikh Niang maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di si ànd ak groupe VIP Mame Cheikh Niang international ñu ànd ñëpp di la wax happy birthday to you joyeux anniversaire nga koy feete ay at yu bëri ba say sët di la ko feeteel incha allah nga fekke ko ànd ak wér yal na nga am ndam si aar bi yal na nga am succès bu raw bu Ndongo Lo si aar bi yal na nga gudd fan ànd ak wér yal sa njaboot barkeel waaw nga fekke njëriñam nga fekkee seen njëriñ incha allah yal na ko yàlla def aar la suturaal la musal la si lépp loo ragal ba fi nga bëgg a egg nga egg si ak jàmm ànd ak ñun ñu fekki ko jaajëf kontaan nañu di la ñaanal si def nag wér Mame Cheikh Niang sama rak. Asalaamaaleykum waa VIP Mame Cheikh famille international joyeux anniversaire Mame Cheikh Niang sama rak yi Niang baalu yow loo dund toyu macha allah sama rak ji maa ngi lay souhaiter happy birthday to you yàlla nga ko yàgg feete yàlla defal lu fan gudd ak wér sa carrière musicale li nga bëgg yaa ko xam yàlla nga sut sa mag ji aw fan yàlla nañ lay dégg fu sore si àdduna bi barke Serigne Bamba taalibi Serigne Saliou boobu maa lay souhaiter joyeux anniversaire happy birthday to you sama rakk ji dundal. VIP Mame Cheikh maa ngi leen di ziar Mame Cheikh maa ngi lay souhaité di la wax happy birthday di la ñaanal wér fan wu gudd nga yàgg suñ kanam lool waaye yéen ñëpp ngeen ñaanal suñu adversaire man kii mooy sama woykat moom laa préféré di ko ñaanal mu yàgg fi gudd fan lool di bëgg képp ku nekk si groupe bi maa ngi lay bëgg di ziare yéen ñëpp. tey nag kan moo xewle Mame Cheikh Niang sama doom sama xarit Mame Cheikh Niang man mama yaama maa lay wax joyeux anniversaire di la wax longue vie réussite totale yàlla wéral baat bi yaa xam nag li nga bëgg mais lépp loo bëgg rek bu yokk ci sa at bi yal na la ko yàlla suñu borom bi defal ci barke Mame Cheikh Ibrahima Fall di la wax encore une fois joyeux anniversaire happy birthday dundal Mame Cheikh dundal mama yaama. tey nag tey ay Niang baalo Mame Cheikh Niang mu baalo sama amoon rek suuri ana yow loo dund doyul te dund gi am na njëriñ di la ñaanal très longue vie beaucoup de bonheur santé succès waaw yàlla may la gul fan ak wér bàyyi la ak sa jabar waaw ba nga dugg sa carrière bi yàlla def nga eggale ko wéral baat bi fi nga bëgg a egg yàlla yóbbu la ko barke Serigne Saliou sa yaakaar ci barke Cheikh Ibra sama yaakaar yow borom baax nga borom jàmm nga borom xolu jamaa nga da ngay dund la yow da ngay am jàmm amal jàmm saa su ne baax nga gën nga sa alal ci ñun kaf ree waaw su la neexoon ñu xam sa jabar rek nga fasal ñu kanam mais dañuy jàppee comme say sœur kaf bi ree jël sa alal ju ñu jox barke Serigne Touba yow loo dund doyul dundal waay. Hello, di souhaiter un happy birthday à Mame Cheikh Niang, sama grand frère, sama xarit. Di la souhaiter happy birthday, longue vie, santé, bonheur, prospérité. lépp loo yaakaar ak looy ut ci sa àdduna bés bi yal na la ko yàlla defal yal na yàlla yokk sutura musal la ci seytaane waral baat bi bu baax a baax maa ngi lay souhaiter encore un happy birthday, un joyeux anniversaire dundal loo dundul doyul. jàmm rek inshallah. Hospital vidéo di bari
dañuy sant rek ba tey di gërëm ba suñu papa ay dara du sedd doomu nday Mata Niang suñu baay bu baax boobu dëgg neexul baay maam Fatou sama rak waaw doomu nday Daala Niang waaw kay ca Angleterre séeri mati góor suñu jeeg piir bu baax doomu nday kan dina Fallou Galas suñu baay bu baax boobu bëgg ay doomam dëgg neexul waaw ana kan bëgg sama càmmiñ sama xarit sama seex sama doomu nday sama lépp waaw séeri Faaj bu maa ngi nii toog ak kan yanit ñu càmmiñ bu baax boobu kuñ cere bàyyiwuñu kenn ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp te xam ne bis bi seen bis la dara waru cee sedd dara waru cee yomb maam Cheikh Niang ay kon bu dara sedd salaam sama waa kër maa ngi leen di nuyu di leen ziar xew-xew am na xew ba tey maam Cheikh Niang sama rak sama xarit maam Cheikh ñu lay souhaiter happy birthday di la ñaanal gudd fan wér longue vie beaucoup de bonheur du monde yow maam Cheikh dundal sama rak ji loo dund doy chéri Anna bàyyi ndongo loo mu ndaw bàyyi mareeku mu ndaw mi ceetu nappeel yi maam Cheikh dundal ba énervé sama rak sama xarit waaw li tax vidéo yi bari nag dama doyoolu ba tey ci sama papa ji dafa baax bëgg ay doomam Demba Caane yow lu ñu wax si yow doyul yow lu ñu wax si yow rek am na lañu day nag yaa baax bisam moo tax mën a yomb incha allah rabbi comme dañuy artiste man di ñëwee ñun noonu ñëwee teew woyal ko asal ko ba xolam set kon nag maam Cheikh Niang bis baa boobu sa bis la incha allah rabbi dan lay bay ñaanal nag looy tudd fan wér la xam moom def na sëriñ Ba loolu lan lay ñaanal ak borom Tuuba Mbàkke yàlla mën na ko yàlla na ko defal si yow tamit mu si laa fi jaaroon ambassadeur ngeen mooy dégg tet ñëpp Grand Cheikh tey mooy na liberté tet yi ñu fay teg am si bis bi kàkkat parce que dana mel ne son borom ko jëfaa jëm wala mbojum kaan yi moo xam ne courant daal ko bëri bëri na teg ngelaw am mu normal day dikat na dañu am jërë ngeen jëf vraiment réccu daal li nga bëggee li nga ko di la ñaanal jàmm ak mucc ak xéwal bu bare bari di ndonga àggan daal yàlla na nga ko romb di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di la ziar suñu xarit suñu fan si biir maam Cheikh Niang di ko wax joyeux anniversaire happy birthday to you maam Cheikh yow dundal loo dund yal na yàlla sàmm aar la defal la cet yaa xam loo bëgg ci aar bi yal na ko yàlla si Touba yombalal nga am lii ci aar bi lu kawe sa njort di barki Serigne Touba yàlla sàmm la bàyyi la ak sa famille ak sa njaboot yal na yàlla Serigne Touba sàmm def la ngay mag mu am ñam nga yàgg a teewe xeet bi yàgg koo teewe ci barki Serigne Fall di la wax happy birthday. asalaamaaleykum maam Cheikh Niang tey moo xewle sama rakk sama doom sama xarit sama doomu ndey di sama complice nag dëgg neexul tey maam Cheikh xewle di rakk ci Ndongo Lo di la wax rek dundal 111 ans sans ordonnance yow loo dund doyul yow dundal ba énervé dundal ba naan yàlla merci dama rappelé macha allah di la ñaanal rek sa carrière bi suñu borom defal la ci sutura xeewal nga yokku ba yëg ko fi nga bëgg a yegg nag yaa ko xam yow na la fa suñu borom yeggale ci baat Seydina Muhammad yow dangaa baax yëg say fan sa macha allah waaw yow moom dundal ba énervé rek kontaan ci yow rek di la ñaanal rek jàmm ak xeewal. suñu xel mi ngi ci yow suñu xol a ngi ci yow lépp ñu ngi lay bëggee di la wax un bon anniversaire vraiment happy birthday. bégaleel bi lay kontaan di wax leen ay ko xewle tey jii maam Cheikh Niang borom VIP borom international ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko kontaan bu baax di wax naa ko maam Cheikh dundal say may di ba dundal 100 ans sans ordonnance te maam Cheikh yow loo dund du ñu lay ñaanal daal fan nga kii am njaboot bu barkeel di barke Serigne Saliou ñu lay ñaanal bu baax a baax sa anniversaire bi dina ko fete di barke Serigne Saliou daal ñu daal kontaan nañ
ñun groupe bi kër Mame Cheikh kontaan nañ ci ñun bu baax a baax a baax. ko ñëpp waxee rek noonu laa ko waxee tey nag sama frère sama xarit sama fans nit di rakk ci Ndongo Lo le petit frère de Ndongo Lo ñu ko wax Mame Cheikh Niang tey ndeysaan moo aaye damay wax ni ko Mame Cheikh Niang di leen bëgg saa su ne di la wax happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you man dëgg na wala international maa ngi souhaité ses anniversaire di la wax happy birthday to you comme ni ko ñëpp defee commencé